Département de Thiès. Choix bi c'est un choix parce que c'est le meilleur des candidats que j'ai vu. Pourquoi il est le meilleur? Parce que Khalifa Ababacar Sall dañoo ànd ñun ak moom du tey natt ko ci lu mu yor ci réew mi ci taxawaayam ci endurance politique résilience politique bu mu am pendant près de 25 ans. Il a eu une résilience malgré tout ce qui lui est arrivé. Dans cette résilience-là, il a accepté de faire corps avec les Sénégalais. Donc tey su yeewoo ba mën a bokk tey dañu ko doon ñaan duñu wut beneen candidat ku dul moom parce que moo ñu doy ci Sénégal parce que am na expérience politique, am na expérience gouvernementale, am na yëg ci nit ñi, yaatu na te mën na boole sénégalais yi parce que Sénégal tey suñu problème mooy sénégalais yi dañ fay ji non ci biir askan bi ba ñuy tëjante bopp. dañoo soxla koo xam ne bu ñëwee dina am capacité rassembler sénégalais yi de tous bords ndax pour tabax réew mi nag il faut nga am koo xam ne dina boole sénégalais yi mën na li muy wut xam na ko te dina ko jëfe parce que loolu lañ ko xamal. D'accord mais réew mi jaxasoo ba nga xam ba si jamono ji ñuy débattre campagne sax à tout moment nit ñaa ngi xalaat que ne est-ce que élection dina am jaxasaayu réew mi ndax jàpp nga ni le président Khalifa Ababacar Sall moom il pourra résoudre le problème. waaw xam nga li ma leen wax sànq jaxasaayu réew mi moo tax Sénégal soxla ku mel ni Khalifa soxlawuñu apprenti ñun soxlawuñu koo xam ne day jël réew mi nekk apprenti jàng ci kaw Sénégal lu yàqu ba pare ak lu lëj. ku lëjul moo ko mën a lëjanti Khalifa Sall lëjul du jàngantu ci kaw Sénégal ndax li nga wax ne réew mi dafa jaxasoo xam nga li ñuy dund nii rek wane na ko am nañ yaakaar ne Sénégal ñu ngi woo sénégalais yëpp ñu jël bulletin bii muy Khalifa Ababacar Sall le 24 su neexee yàlla élection dina am ci nii wala ca nale ñu ngi koy wax ki nga xam ne du candidat te mu ngi dugal tànk di génnee tànk ki nekkul candidat di dugal tànk di génnee tànk ñu ngi koy ne le 24 élection par la force ñu votel Khalifa Sall mu jubbanti réew mi lijjanti réew mi ndax ku lëj mënuñu ko jox réew mi kuy jàngantu mënuñu ko jox réew mi ku xamul mënuñu ko jox réew mi. Jërëjëf maman.